salaamaaleykum Alassane bu Sonko le chouchou de Pastef gars yi ñu ngi may woo di ma ne Alassane lan moo tax doo wax si Imam Dramé sama yoon nekku si ah c'est m'en fou Imam Dramé ay toj ma la wax man je me rappelle vraiment que grand théâtre si anniversaire Ousmane Sonko dama ñëw toog ngeen ne ma jógal ndax lan du ma autorité ne autorité ñoo fa war a toog ñun parti bi nee naa ñun dañoo liggéey ngir yàlla tax man nee naa la sama jaabante kaso yooyu yëpp bëgg Ousmane Sonko kese bëgg le président Ousmane Sonko ndax ni ma ko bëggee sax seen waa kër si boppam sax bëggoo ko noonu barke alquran daf ma jaral bakkan man Ousmane Sonko daf ma jaral ma dee benn yoon toog maanaam jàppale Ousmane Sonko moo tax du ma nangul kenn ku koy yab ku koy saaga ma am problème ak yow. amoon naa fi problème ak Bah Diakhaté ku saagaat encore Ousmane Sonko ma amaat benn problème man jaral ma bakkan donc kon ti saaga imam wala nga wax imam Dramé sama yoon nekku si ndax da ngeen ma humilier grand théâtre man heureusement lépp li ma def dama ko def ngir yàlla tax musuma jooy poste musuma wax dara musuma wax nañ ma jox lii man nee naa la man soldat Ousmane Sonko laa man ku ma bëgg a jot dëggantaan nga wax Ousmane Sonko lu bon même Ousmane sax si boppam bu mënu ma wax ne ma Alassane bàyyi di ma sécuriser ndax maa yor sécurité am mu neex ko mu metti ko sax maa yor sécurité am Ousmane Sonko lu mu bëgg Ousmane Sonko lu mu bëgg si man lay am man dama koy sécuriser ba dee donc imam Dramé bu waxee moom la parce que ñi mel ni comme imam Dramé bëri nañu ah y aura beaucoup de têtes qui vont tomber ces mois-ci passés ces mois-ci à venir man maa leen ko wax ndax ñu bëri si parti bi dañoo def pour sentu dara def leen ngir yàlla tax ngeen bàyyi seen ñàkk fayda yooyu bu leen yàbb le président Ousmane Sonko kooku kenn gën kaa bëgg Sénégal dafa sacrifier ay salaire pour Sénégal dafa sacrifier ay salaire pour Sénégal kon de si wàllum imam Dramé sama yoon nekku si duma si waat dara donc nañu focus jàppale le président Ousmane Sonko loolu mooy sama liggéey wasalaam